sëñ bi Mbacké xanaa di jéggalu rek ndax lii diis na lool ci ñun yëkkati la rek diis na lool ci ñun waaye nag pexe amut moo tax lu mu gën a gàtt rek mu gën ñi ma àndal ñi ñëpp ku ci nekk am yéene bëgg a wax sëñ Maxtaar mii nga xam ni day sa lépp te nekk fee fa man nga xam ne daa mu sëñ Mamour mu sëñ Massamba sëñ Cheikh Guèye nga nele ak sëñ Jili Ba ñoom ñëpp ak njaboot gi yëpp rek ñoom ñëpp ku ci ne daa am yéene dama xam ni nii ñu ma ko defele sax moo gën ne bu gënoon a yaatu ñëpp bëgg a ñëw ndax jàkkaarloog sa jëmm ji rek te bëgguñu dara lu dul nga bëgg rek di jéem a dàkk sëg bëgg ndax xam nañ ni sëg bëgg mooy bëgguk Serigne Touba. yow amoo ñaari bëgg genn bëgg rek nga am muy sëriñ bi nga bëgg nag am nga ko te di nga gën a dajeek moom waaw bu fekkee ni taalibe am na dara ci sëriñam te ñun Serigne Touba rek lañu Serigne Touba moomu ñoom nag ñoo ngi koy ñaan mu dimbali ñu ci sa jëmm ji ak ci sa toogaay bi ndax yaakaar yi jullit yëpp ci yow la ne dootul yoonu murit sëriñ bi ëpp na foofu ëpp nga foofu li ñuy wax amirul mominin ku la ko tuddewul it moom nga ndax amirul mominin day àtte diine àtte àddina ku jaaxle ci àddina fii lay ñëw ci sa kippaar gi te nag suñu yaakaar ju tedd ja moo ko mas a wax nee na lépp fii lay firiñ ci ko nga man ñëppit nag ci diine ji te mu yàgg te du tey sa toogaay bii kon toogaay booba rek lay firi ñun nag bu ñu waxee day ëpp walla mu am nu mu def ci ñun waaye day lii ma waxoon it dama koy tuub bëgg nga tuubal ma ko ndax yaa ni woon sama kilifa dama koy baag boppam ba kook sama bopp te am na lu ma rëcc ba waxoon naa ko Cheikh Mouhamadul Bachir mii nga xam ne yaa ma boole woon ak moom liggéey te booba ba léegi luy doxal liggéey bi kanam rek waaye nag daa mel ni sañ sa borom a leen boole jikkoo ndax gestuwul merul wérantewul xuloowul li mu bëgg mooy li nga bëgg rek ak nu mu ko mën a fexe mu dal ci kawam ba nga am ko dina ko fexe ba nga am ko ñu nit ci loola la ñu tàppe rek bëgg nga bëgg rek ndax sa mbëgg xam nañ ni mooy bëggum sëriñ bi te bëggum sëriñ bi mooy mbëggum suñu borom li nga ne woon dafa jot ñu xam sëriñ bi xam na mënuñu koo xam nag mu ne su koo xam waaye mën nañoo xam lu bari ci sa jëmm ji ak saw doxalin ak ni nga mel ak nii nga dimbalee réew mi di yaakaar yi ñëpp nag du yaakaar yi murit rek nag ëpp na foofu ma ni woon neel sëriñ bi bum ñu yërëm ndax xam naa sa yërmande gi ni nga yërëme taalibe yi ni nga yërëme jullit yi waaye murit yi dañu ni dañoo bañ a tàyyeel te nga yërëm leen ba yërëmaande bi bëgg a ëpp ñu bëgg a def dara Mbàkke sant leen ndax sa njaboot gi yow rek la ñuy déglu balaa leneen a am ci ñoom yoon ndax njaboot boo ko liggéeyloowul bu leneen mën a am ci moom yoon yow rek la ñuy déglu te loolu yow rek ko man nee naa sëñ bi sax wax na xëy na daa téléwul ni jox leen wala def leen nangam waaye bu dara amee mu ni maa ci def lii moo lay won ni bëgg na loolu waaye sa kàddu rek la nit ñi bëgg a dégg loo bëgg ñu def ko Mbàkke bul xaar kenn loo bëgg ñu def ko te dañ koy def ni nga ko bëggee yow rek la ñuy déglu loo bëgg rek ndaxte ak ruu moo ëpp jëmmi nit moo ëpp alalam te ruu gi nga moom kon bu ñu baax lii nga xam ne ñoo ko yor te yaa ñu ko jox muy dem fenn foo xam ne fii du la neex te boo wootee ñu jox la ko loolu rek la ñu bëgg yërmande gi Mbàkke na doon yërmande ak leneen waaye bu mu doon yërmande poos yi ak ñaq wi liggéey loo ñu laaj ñu indil la ko loolu yow rek la ñuy déglu loolu nag laay tuub ndaxte sëb sëriñ doo ko digal doo ko numu tëddati maa ngi koy tuub waaw alhamdulilah Mbacke noonu la baaxee alhamdulilah nee na soññe rek la li nga wax mooy dëgg lu ci bari man yàlla moo bind noonu
jiitu def ci xelam def ci itteem def ci fitam rëy moo ma cay xiir ci bari ci lu demee noonu moo ma cay xiir man loolu man yàlla ma bind noonu jikko ma teg kenn waaye nag lu demee nii lépp bu ci mën a doon rek bu sottee rek moom mooy ki nga xam ne moo ko ci soññ bu baax a baax ci loolu nga wax ne taalibe yi dañ leen di teg moom nag fa tabarakallah am na positif bi am na fit bi waaw loolu waaye nag dafay jaaroo nekk ay kilifa itam nag waaw waaye loolu lépp nag alhamdulilah rabbil alamin yéene na ma ko njëriñ la yéene na ma ko waaye man soxla naa ko. yal na yàgg Mbacke yal na yàgg Mbacke yal na yàgg. ah kon de alhamdulilah Mbacke waaw loolu Mbacke waaw ñëpp xam nañ ko waaye fitam wii ak ni mu mel bu amut woon ku mel ni yow kilifa gu mel ni yow du fa yegg fitam wii ngay wax ak lii mu la yéene bu amuloon kilifa gu mel ni yow du ci yegg mukk ci àddina xelam xalaatu ko yow la da ngaa baax rek di ko joxe lii ngay joxe yow mi ci yow mii la jógee rok ci moom rok ci man rok ci taalibe yëpp nag yow la rek de du kenn de Cheikh Ahmad Bachir mii du moom du ma sàmba du ma demba yow la ndaxte ku am kilifa gu mat kilifa loo mën a jëfe lu dul na mu toll wàcc nga ko te it moom ñimewu ko waaw ni mu ko ñàkkee ñime nag lañ ko ñàkkee ñime ñun ñii dama ne Mbàkke liggéey loo ñu say outil lañu say soldat lañu kenn xajut ci sa liggéey bi lu dul yow noo ko bëggee ñu defe ko noonu noo ko bëggee rek waaw noo ko bëggee rek noo ko bëggee noonu lañ koy defee ndax yow Mbàkke yaakaar yëpp dafa daju ci yow te murit yi dem nañu ba takkuwaat jeneen takku goo xam ne gii man xam naa ni mosuñoo jóg nañu jógin woo xam ni sa toogaay bii rek ak sa fit wii rek ak sa ngor gu ak nii nga bëgg leen nu mu turati am lii maa ko nu mu turatee loolu sëñ bi dimbali ñu rek Mbàkke waxal li nga bëgg rek noo ko bëggee ñu defe ko noonu waaw ndax yow day kenn du xalaat mukk jël dara di xalaat lenn lu dul na yegg si fi yow rek moom la jafe-jafe bi ñuy am mooy mu mën a yegg si ci yow te it nga ñaanal ñu nag sëriñ bi dimbali ñu ba ñu gën koo mën a liggéeyal waaw loolu dimbali di ñaanal ñu lool rek ñun amatuñu genn ñaan ndax lu mat a ñaan sëñ bi ñaan na ko. ñi fii di ñu dégg. dëgg la Mbacke ñu ngi fii di ñu dégg dëgg la Mbacke. waaw waaw liggéeyal ñu rek loolu rek la ñu bëgg ñun ñëpp lenn la ñu bëgg nekk si ci yow rek nañ dégg sa baat ak sa kàddu rek nañ déglu rek ndaxte Mbàkke fii nga egg ak ñun sori na lool te yaakaaruñ ko woon ndax jamono li fi dox bari na lool at yi ñu génn li fi dox bari na lool waaye bu dul woon yow lu bari lu ay nag Sëriñ Tuubaa du ju mukk Mbàkke kon ñuy ñaan nga yàgg fi te wér te ñu di nga dimbali ñu nag ndax liggéey bi li fi des li ëpp solo mooy sab toogaay li ci ëpp solo mooy nga ne fi rek ne fi suñu kanam rek ndax yow Mbàkke koo ne fi kanamam du rëcc du rëccle du ragal du yaafus du tàyyel te loolu la sëñ bi bëgg te yow am benn bëgg-bëgg nga am mooy li sëñ bi bëgg rek Mbàkke xoolal ni nga dekkalee xasida yi sëñ Tuubaa yi mel ni démb lañ koy doogu bind xoolal ni nga ci xiire taalibe yi rek ak nii nga xamee ni ku ci nekk ngi takku ba bi may dugg ci oto bi di ñëw nit ñaa ngi may dab ni ma mbaa demagoo mbaa nangam man leen déedéet lii kat day am lu fi nekk loo xam ne lii waaye sëñ bi kat liñ ko bëgg a liggéeyal du dindi am ndox fii du tàng ndox di sànni sëñ bi daa am ab liggéey boo xam ne bii moo koy liggéeyal boppam kuy ñëw fekk ko ci ñu takku nekk fi kanamam mu ne ca suñu kanam def ñu nag ay jumtukaayam ndax ñun Serigne Touba bi ñu yàllay sàkk Serigne Touba tax mu sàkk ñu te yaay Serigne Touba kon Mbàkke dimbali ñu liggéey loo ñu loo bëgg ñu def ko ndax yow wóolu nañ la xam nañ ni luñ la jox sëñ Touba lañ ko jox lii nga wax ci sëñ Amadou Bachir mii wax ko ci njabootu sëñ Touba gii ci yow mii la ne ndaxte dañu ni bu tegalay bool jekkee bool ba jiitu la
kon Mbacke ñoo ngi yemale foofu kàddu gi ndax guddi na am na ñu ñëwanteegu rek waaw jërëjëf Mbacke waaw. 226 millions. ñaari téeméeri millions ak ñaar fukk ak juróom-benn. ñaari téeméeri millions. ñaari téeméeri millions ak ñaar fukk ak juróom-benn. 226 millions. nee dégg na dégg na dégg moo ko tax a tontu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ci ndigalu sëriñ bi dañuy yëkkatee kaddu yi xam naa kaddu gi sax xaw naa suufe ndax dañoo bàyyi ko ci ndigal lu mu yéenoon ci yëwatu maam Cheikh Ibrahima Fall fa lañ bàyyi ko ñëw fii ko ñuy ñaanal sëriñ bu baax mu gën fee yàgg lool te ànd ak wér ndax lii sëñ Mbàkke yu seere rek mooy yéeg-yéegu xolu taalibe yëpp te gëm na itam bëggu sëriñ Tuubaa la ndax keroog ba xew-xew bi xewee sëriñ bi fekk naa ko ci xaal bu kawe ci yërmaane ju mu am ci nit ñi ba attana jël alalam jëpp sax jël ko def ko ci liggéey bi loola nag kon day mel ne lii nga waxaat fii léegi mooy yëgeegu taalibe yi ndax ñi fi jaar ñëpp loolu lañ wax ndax jëkkut bi màggal Tuubaa gi bëgg a jëmu bi ndox mi taa woo nga ma bis foofu dangaa mel ne ko xaalu dama nañu sëñ bi dimbali joxe ndigal ñun taalibe yi ñu liggéey dëkk bi defar assainissement bi kàddoom képp la ñuy diglu loolu jip na màggal Tuubaa gi kon bu yàlla defee xew-xew ba mu amee keroog ba mu agsee baat bi ma sëñ bi njëkk a wax mooy lii kat doontul lu mën a xaar dama ko bëgg a tàmbali kuy ñëw fekk ma ci kon loolu fekk nga ci sëñ bi kon nag mi ngi lay sant bu baax ndax xam na sa xol ndax sa digg moom yàgg na xam na ci yow lépp xam na ne sa lépp Sëñ Tuubaa rek looy def rek lam la seere loon rek ne mën ngaa boo ko mënoon mboolem luy àll ci àdduna nga dajale ko liggéey la ko Sëñ Tuubaa loolu doy na sëkk seere ba ñu ubbi Masalik it lam moo yóbbante woon ne la naa la wax ne muy ñëw indaale la ngërëmu Sëñ Tuubaa loolu amul dara luñ ci mën a dolliwaat lu ñaanal la li nga ko bëgg a liggéeyal te parce que yéene ànd ak moom ndax naali kat bari na tëri na sumb yi rëy na bari na lool yi ci kanamam kon nag nii nga waxee ku ko dégg dal nam xel te xam ne foofu la taal bi Sëñ Tuubaa yëpp nekk kon jërul guddal ndax sëñ bi daay yendu ci daayira yi tey man xam naa sax yërëm laa tax waaye waxtu bi xaw naa métti ci moom te it dañ ko war a sakkanal bu baax moo tax jotaay bi lu mu gën a gàtt rek moo ci gën te Sëñ Tuubaa moom wax ju bari amut solo li ci am solo mooy jëf ji rek ci am solo te gis na ko li mu la waxal bopp mi dégg nga ko nee na la xam na ne xam nga ko ndax xam nga ne mënta teg suñ noonu la ko yàlla bindee wax naa ko barki démb rek suñ mënta teg kenn dara noonu la ko yàlla bindee waaye nag xam na li ko war tamit ci kon na seen xel dal bu baax boo koo gis rek na nga xam ne sa aajo fajoon te dégg ngeen baat bi mu wax léegi nee na suñ bi ñii di ñu dégg kon amut lu ñuy wax. nañ tàllal mu ñaan. amiin amiin.